Ah waaw aji moom te ma woon a yem ca fen yooyu rek, waaye buñ ko ci dollilee dara. Yow mu leen ne ne bàñ bay MC ma ngay dem, te buy dem du yóbbu dara. Nga wëlbati ku dollilaat ko bagage yi muy yóbbu. Aji mii de ay cadre maam des na de, ay cadre maam des na de. Yow nit di dem du yóbbu ji la nga waxoon, nga wëlbati ku naan ko sarax ma ngir yàlla, bul waxaat bul yóbbu audio bi, dimbale ma ngir yàlla. Far yàlla dogal loole, dimbale ma ak tinuyee mu yóbbaalewaat ko. Waaye bàñ bay MC mii daal wax dëgg yàlla doon na bàyyi ñas. Masha'allah, am réew gu nar a tàkk ci fen, da ngay taxaw dëggal sa bopp lijjanti ko mu jeex tàkk. Lii la am réew genn gone gu jigéen gu mën a fen goo xam ne si ne fu ne wandar wandar a nef, bëgg a taar réew mi di rey ay nit di yàqi liggéey lu ne mu di ko def. Lii Baye Mbaye MC def lii maam am lii de wax dëgg yàlla bàyyam bàyyam Baye Niass gër sant na ko. Bàyyam sant na ko de, wax dëgg yàlla sant na ko. Ndax de wax dëgg yàlla waxuma la sax bu dee tuddoo Baye Niass ba pare taal réew mi moom dañ ko war a fay. Kon nag Baye Mbaye MC lii mu def wax dëgg yàlla suyee na rôle Baye Niass de. Ginnaaw moom nee na ci njabootam la fa ba pare moo dikk taal réew mi, rey ay nit, damm ay nit, yàqi liggéey nit, def lu ne. Wëlbatikuwaat di woo Baye Mbaye MC naan ko dimbale ma bul jox audio bi përéeg kii juge bi par Baye Mbaye MC xaalis tereewaat ko. Ay Baye Mbaye MC yàlla nañ fi yàgg te wér yaa ñi mag dëgg, mënoon nga ci am xaalis bu bëri de na waa kër ndafa moom waa kër ndafa loolu lañ laaj ci xaalis bi ci lii gàllankoor ci lii gàllankoor sonkoon jox la ko. Bi ma dégloo enregistrement bi am naa lu ma neex trop, parce que wolof Ndiaye moom dafa léebu ne gaalu dox du teer, te jàpp nañ ne moom aji moom ay nagam ñëwul wala ñi koy conseillé ñu ay conseillé yu baax. Mais comme ki diiree ki rek moom xamul sax li xew, moom ku jar a yëram la, parce que sénégalais yu bëri xam nañ fi dëgg fee de. Mais dafa am ñoo xamante ni seen i pos seen biir moo leen jaral lu nekk. Mais comme li ñuy wax rek yàlla moom buy defar day mel ni koy yàq, te chaque jour ñun moom du loo xamante ni dañ koy sikki sàkk. Mais li ñuy gën a mën a def rek moom mooy ñu gërëm Baye Niass MC si li nga xam ne dëggoom la, si li nga xam ne bëgg na dëgg fay, si li nga xam ne bëgg na sauver Sénégal. Ñu koy ñaanal rek yàlla bokk suñu kanam di ko defal ay xewul yu bëree bëri bëri bëri, parce que am na ñoo xamante ni vraiment on en a besoin de, parce que Sénégal dafa soxla instant bi fi ñu toll ay nit ñu dëggu, nit ñu gëm seen bopp, nit ñu gëm ak lu dëgg. Di wax rek encore une fois aji moom nañ ko ku jar a yërëm la, nañ ko yërëm.